ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم المعاد. وأبوك يجولن دي نيو كين ku nek sa tur ak sa sant di lañ jaajëfal itam ci teewaay bi mel ne dafa am ay laaj yoo xam ne rotoon na fi insha allahu taala ñu fas yéene ko laaj suñ mbokk mi nga xam ne moo di Abdallahi Dieng su ko defee insha allahu ñu dugg ci laaj yi rek su ko defee mbokk mi dafay laaj ne ki nga xam ne da doon julli jàng fatiha jàngaat ko masalan fatiha bi jàng na ko ñaari yoon ci benn rakka kii loolu lay laaj. bismillah a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim والصلاة والسلام على الذي أعيا الورى عرفنا مقامه هو سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم فود الأمور إلى شيخ الشيوخ المجيد الممجود الأديب الأريب القارئ في العلم والزمن هو محمد جوف رضي الله عنه وارضاه. بعد ذلك السلام عليكم ورحمة الله. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ku si nekk ak sa tur si sa tur ak sa sant di la fekk fi nga toog jox la ñaari loxo xanaa kay ñu ñëw rek ci liggéey bi nga ne ki nga xam ne da doon julli jàng fatiha jàngaat ko maanaam bu fekkente ne daf koo def ci njumte dañ koy wax mu continuer julli waaye bu paree day sujjóot ba'da salaam bu fekkente ne jamono ba koy def nag moo ko tay kon dañ koy wax ne maanaam li feeñ daal mooy day yàqu fa zaahir al butlaan mooy li feeñ moom day mooy day yàqu waaw ñu ñëw si yeneen insha allah wallahu a'lam. kon barakallah mel na ni kon laaj boobu leer na kon daal képp kuy jullee di daal loolu gar la ci biir julli su fekkente ne nee na danga koo def ci anamu tayeef julli gi baaxatul yàqu na su fekkente ne itam danga ko def ci anamu njuumte nee na ci anamu tayeef nee na ci anamu njuumte nee na sujjóot ba'da salaam su ko defee insha allahu kon ñu ñëw ci ñaareelu laaj bi ba'da salaam nag buñ ko waxee masalan mooy gannaaw bi nga taayaa ba taaya bi jeex nga wax assalaamu aleykum wa rahmatullah su boobaa léegi da ngay kabbaraat wax allahu akbar sujjóot daal di yëkki sa jë ñëw toog daal di delloo sa jë ci suuf après nga taayawaat nga waxaat assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu kon loolu mooy ba'da salaam su ko defee incha allah ñu ñëw ci ñaareelu laaj bi mbokk mi dafay laaj ne lan mooy àtte ki nga xam ne dafa yokk ci julli wala mu wàññi ci biir julleem. waaw ki nga xam ne tamit dafa yokk ci biir julli bu fekkente ne dafa yokk mooy li ñuy wax ba'da salaam xam nga kee jàng fatiha jàngaat ko kooku dafa yokk lu mu yokk mooy fatiha la yokk kon ba'da salaam lay sujjóot kon loolu mooy ba'da salaam léegi qabla salaam mooy ki nga xam ne dafa wàññi ci julli gi li mu wàññi mooy dafa wàññi lu tolloog ñetti sunna wala benn sunna bu ñu feddali moom la wàññi ci julli gi kon day sujjóot qabla salaam léegi qabla salaam balaa ngaa sëlmal nga koy sëlmal ba'da salaam ginnaaw ba nga sëlmalee ngay sujjóotaat sëlmal. ok barakallah Abdallahi Dieng yal na yàlla aatal saabu bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam kon qabla mel na li itam leeral na ko ba mu leer mooy qabla balaa ngaa sëlmal nga koy def loolu itam ku mu gaarati ci biir julli rek nga xam ne loolu mooy qabla comme ni mu ko leerale waaw incha allah ñu continuer ci suñu ñetteelu laaj mbokk mi dafay laaj ne koo xam ne dafay julli julli goo xam ne ñeenti rakkaa la
ba mu amee ñaari rakkaa mu war a toog mais toogul dafa jóg taxaw nee na lan mooy atteem kii loolu lay laaj. waaw ki nga xam ne da doon julli ñeenti rakkaa mu am ñaari rakkaa toog mu ne bu fekkente ne bëtu óomi mooy óomi bu fekkee ne yëkkati na loxo yi waaye óomi jógul ci suuf day delluwaat ci suuf toog taaya doo ko jóg continuer bu fekkente ne tamit yëkkati na óomi mais loxo yi jógagul day dellu ci suuf toog continuer julli gi foofu nag du waral sujjóot bu fekkente ne nag dafa jóg taxaw ba jeex tàkk kon dañ naan ko du del si waat ci suuf déedéet waaye day continuer julli gi bu paree day sujjóot qabla salaam ndax la dafa wàññi taaya loolu la incha allah wallahu alam. ok barakallah kon ni mu ko leerale itam gën na leer ci koo xam ni dafa amoon ñaari rakkaa war a toog mais yàlla dogal mu taaya kon ni mu ko leerale itam képp koo xam ne gaarati na ko ci biir julli rek moo xam ne yoon wii lañ koy jaaree yoon wii lañ ko mën a defaree bu ko defee julli am gi mu am solo moo tax Abdourahman bi nga xam ne moo taalif masala yi Abdoulaye Dieng du ton amaa yu solo julli moo tax mu taalif ko moo tax buntu bii muy tontoo masalan Abdourahman ibnu Abdourahman nu mu ko tuddee mooy baabu sahwi mooy buntu bi nga xam ne lépp loo juum ci sa biir julli boo bëggee xam noo koy defaree dama nga xool yi buntu boobu da nga ko jafe kon am na solo. waaw ñu ñëw si suñu ñeenteelu laaj mbokk mi dafay laaj ne koo xam ne dafa nekk ci biir julli yàlla dogal tisooli gaar ko ci biir julli gi nee na lan mooy àtteem nan lay def. waaw ki doon julli tamit ba ci yàgg mu tisooli ba tey dañ naan ko bu mu wax maanaam soo tisoolee da ngay wax alhamdulillah waaye bu fekkente ne ca biir julli ga la dañ lay wax ne bu ko wax bul wax alhamdulillah waaye bu fekkente ne wax nga ko tamit dara du la ca fekk ndax booy xool dërëm bi génnul gaal bi ndax alhamdulillah boo demee ci alquran da nga ko fekk waaw moo tax boo doon julli sax ba ci yàgg nga jàng saar génn dugal si beneen saar dañ lay wax ne dara nekku ja waaye tamit ku tiseeli soo waxee alhamdulillah boo wax yarhamakallah de boo ko waxee yokk nga ci julli gi ndax yarhamakallah la kon boo waxee da ngay ji waaw su ngeen baara salaam da ngay si jot waaw kay barakallah Abdoulaye Dieng mel na ni am na solo leeral bi mu fi leeral ne boo tiseelee ci biir julli boo waxee alhamdulillah dara du la ci fekk ndax boo xoolee alquranul karim gannaaw ba nga jàngee bismillahi rahmani rahim loo ciy teg alhamdulillahi rabbil alamin la muy tekki mooy alhamdulillahi rabbil alamin mun ci biir Fatiha kon nga déggee ci ne su fekkente da nga nekk ci biir julli nga yokk baat boo xam ne baat bi mu ngi ci biir alquranul karim su boobaa léegi duñ la toppee dara ndax dañuy wax ne léegi dërëm gi génnul gaal gi su boobaa léegi dara du la ci fekk waaw bu génnee gaal gi tam moom leeral na tabarakallah. waaw ñu ñëw si suñu juróomeelu laaj mbokk mi dafay laaj ne ki nga xam ne dafay julli sëlmal te ba muy sëlmal fekk na boobu julli gi matal nee na kooku lan mooy àtteem loolu lay laaj. waaw ba tey ki nga xam ne da doon julli muy julli gi bi maanaa ñeenti rakkaa la mu julli ñaari rakkaa toog mu ne bu fekkente ne ba mu koy def de dafa juum maanaam day jóg continuer julli gi bu paree mu sujjóot xabla salaam dégg astaghfirullah ba'da salaam ndax lan dafa yokk lu mu yokk mooy sëlmal bu fekkente ne nag moo ko tay julli ga day yàqu bu fekkente ne tayu ko nag day dam fee rek ci masala bu njëkk ba kon day sujjóot ba'da salaam ndax li mu yokk mooy sëlmal wallahu a'lam. ok barakallah mel na nii yi juróomi laaj la woon yoo xam ne rot na fi mel ni mbokk mi nu mu ko tontoo noonu dong la kon daal lim fi wax képp koo xam ne julleeti nga daal mu gaar la da nga xam ne ci yoon wi mu ko leeralee
ci yoon woowu lañ koy jaaree amul leneen kon bu ko defee mbokk mi incha allah commencé. waaw bu ko defee ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci liggéey bi nga xam ne ci moom ngeen nekkoon mooy àttey julli léegi nag képp koo xam ne waaw am na lu ko lënt ci julli rek mën na koo laaj incha allahu ndax nag ñun ay jàngkat lañ gëmuñu wala ragaluñu ñu laaj ñu ñàkk a xam ne xamuñu ndax dañuy jàng pareeguñu ku ci am laaj ci julli rek suñ ko xamee ñu tontu la suñ ko xamul ñu ne la xamuñu ñu ngi rafetlu nag li fi jaar mooy diggante Modou Sow ak Baye Laye mooy taaliqaat yi ñu doon def ci wàllu julli leeralal nañ leen ko moom leer nañ mu mel ni nag ma far ci tuuti ci liñ doon wax mooy am na ñoo xam ne jànguñu dañuy dégg qabla salaam xamuñ luy qabla salaam baada salaam xamuñ luy baada salaam baada salaam mooy soo jullee ba pare lay firi ci arab boo jullee ba pare nga sujjóot ñaari sujjóot saa yoo dolleetee ci julli soo jullee ba pare nga sujjóot ñaari sujjóot loolu la ñuy tuddee baada salaam li ñuy tuddee qabla salaam nag mooy soo wàññee ci julli wàññi ci loo xam ne bokk ci masalan nga war a wax ci kaw xam nga war a wax ci kaw nga wax ci suuf dangaa wàññi ci julli gi lu mel ni gexe julli gexe dañoo war a wax ci kaw nga wax ci suuf kon dangaa wàññi ci julli gi ndax dangaa waroon a wax ci kaw nga wax ci suuf avant ngay sëlmal ngay sujjóot ñaari sujjóot loolu mooy qabla salaam barakallahu kon am na solo bu ko defee ñu woo Maam Laye Touré mu ñëw waxal ñu tuturu daara ji waxal ñu tamit booy ya nekk Mbuur wala ñu jëlee fii seen doom yóbbu leen Mbuur wala feneen ci àdduna bi ñuy jàng ban njëriñ la am insha allahu ban njëriñ la am ak lan la lay jural ëllëg bu ko defee moom mooy wax ci turu daara ji ñu door a continuer insha allah maa leen bismillah. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. gannaaw ba ñu sant yàlla nag julli ci sang-sang yi yaa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di kontaan bu baax lu xam ne dox na fii ci diggante Mouhamadou Faye ak Baylaat macha allah cant ak ngërëm ñeel na leen lii de moo tax seen papa ba ngeen matee dale jàng mu yóbbu la ngeen dem jàng alquraan karim ba yàlla dogal ngeen moo ko alquraan karim ba dugg sa xam-xam bi loolu kan moo ko taxawee a Cheikh Mouhamadou Amine Diouf moo taxawee loolu daf su ñoom éducation bu baax nag ba tey ku génnee sa daara ja barab boo dem ñu jox la cër ba nga moom kan moo ko def mooy Cheikh Mouhamadou Diouf naxu ni benn yoon la daf su ñoom bu ñuy wax si wàllu jàng manquewul dara si wàllu éducation manquewul dara te fu ñu génne fu ñu dem ñu ngeen parce que naxul ni lu mu sëqal ñu mu ngi koy def muy lan jox ñu xam-xam muy lan yar ak teggin ba ku ñu gis mu suñu mag ñu jox la ciiru mag moo ko def su ñun kon ñu ngi koy sant du ko gërëm lu fi jaar nag lépp sell yaakaar naa ku dem daara ja heure boo mënta dem daara ja da nga fekk ñuy jàng alxuraan karim kon loolu sant yàlla bu baax la Mbuur ba Mbuur daj suñu daara du ñu ndam du ñu bàkku nag waaye yàlla suturaal nañu ba doo tese sa benn morom de ko ngeen bu dee wàllu yar daf nañ ko suñu bu dee tesee sa mag wala tesee sa papa wala tesee sa yaay nga jox ko sa téer jàngal nañu ko jàngal nañu ba mu ñuy duggee si néeg nan ngay def boo demee si biir mbooloo nan ngay def kon ma ñu ko jàngal mooy Cheikh Mouhamadou Diouf moo ñu jàngal loolu yëpp daara ji nag sant na yàlla bu baax a baax a baax yàlla suturaal nañu ba képp ku fi ñëw muy sa wàllu njàng muy si wàllu xam-xam bi ba lépp lu si war sëñ bi dama la ko def te bu si boole dara nag amul naan fayal nangam déedéet da koy def te yàlla tax parce que da koy fekkoon maam Modou Diouf mu doon ko def
mu ñëw di àggali mission comme nu mu ko doxee mission moom mu nekk si mission bu nekk mooy mission boo xam ne dafa tegu seen siraatal mustaqim moom kese la fi nekk di yar taalibe bi nag di leen teg seen siraatal mustaqim loolu kese la fi nekk nag di dimbali jaamu yàlla nag te soxla si ñoom dara kon kool dañ koy ñaanal yàlla yàggal ko si kanam Mamadou jërëjëf yal na yàlla barkeel la di nuyu sa papa di ko ñaanal yàlla parce que li ñu soxla mooy boo yoree xale ba yàlla def mu mën a dali jàng yóbbu ko mu doon jàng bu moo liggéey bu ñëwee rek yëkkati la dañuy wax xel man yar foo bay daan nit mën ngaa nekk si benn famille boo xam ne famille bi yàlla dogal na seen alawa damul la waaye boo ñëwee rek yëkkati la parce que li nga xel man yar foo mooy dañ lay yëkkati ba nit su kowe mooy sa tuur fu mu toll dañ koy dégg lu mu ko may mooy jàng mu war a ko may parce que tey bu dama doon daal di jàng du am li du taxaw fii mën a leeral lan mooy xabla salaam lan mooy ba'da salaam du ko mën a leeral waaye cant ngërëm ba nga jëlee sa doom jaayante suñu borom bi subhanahu wa taala tel ko yóbbu ko daara ba yàlla may ko lu bari kon cant ngërëm ñaan nga la yal na yàlla fay la yow yal na yàlla barkeel la kat bii yàlla jàmm wàcc xewal wàcc bi nattaanga wàcc bi suutar wàcc bi mbokk yi xam nga ne alquran yi gën a mooy lépp te ëllëg yawmal qiyaama lu ñuy nekk seet mooy sa julli su baaxee sa lépp baax na kon yal na yàlla boole ñu si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi la siyaara baax di leen ndokkeel di leen ñaanal yàlla wér ak wér la si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu defee ñu jox sëñ Mamadou si kanam sëñ Moussa dana fi ñëw yëkkatal ni ay bëyëb moo xam ne dafa bàyyi ko sang bi bismillah jërëjëf maalaay mbir maa ngi noonu bu ko defee dañuy wéyale programme bi ba léegi ci diggante suñu yeneen ñaari naataango incha allah nee na ma jox Moussa nag tey daa mel ni daa xaw a sedd damaa bëgg daal nga yëngal affaire yi ba mu saf leer incha allah Moussa ñu ngi sàkku ci yow loolu nga yëngal tànt bi daal ba ñëpp yëg yàlla incha allah aca bismillah bu ko defee ñu après ñu jàll ci mot sax waaw sëñ Moussa bu defee mën nga ñëwal si Mamadou Diouf xase bi yoo xam ne sang bu tedd bi bind na ko si Mamadou Diouf kon bu defee incha allah nga ñëwal si rek أنا برمونا دار داكار بمفوار من جخنا من جار من كودن نخبول ومهم الإسلام نخدقنا الإسلام وهم الكتب من في دقل الور دقل والدين نخم الدين أجدر التدين مرلا أمنا أيكالا سربادة دهم كالا موكوجوك أيكالا من لا يفيقالا سنجوبالا جفكالا برجي أبدو ورنالو كم دورن كوماندانغا وملا يخدم الله أيوا خرجور إندالا وملا خلبورن بيلا أهو بولا خبابا خربون أمباجا بخلبا خمولا أبجولا لو كنا بيالا برمو مجدا فوجالا ومبورن أبدالا أبدونا بردالا دانا حمنا حمبولا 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 ريبا كانت حمبولا ريبا نفت حمبولا ويا أمي ساسايلا ويا همتي المانا نهرا جرنا سيمانا بركي أبريمانا قودا جرم حبارا يلا سلنا ليلاتن يلا سلنا ليباتن كبير محمباتن بوتناك أيفاتن مغلا وهنا حرانا لو بقر وتجاني لو دفن مفولاني لو بقر ومراني سنسوري بسا